aduna bu ñu nekk ni rafet na bepp xétu rafet ak ay garabam yu vert geejëm bu yaatu mala yi sey dundu ak yenen yu bari way bu wéssu lolu yépp aduna bi dafa yoré tam benen kanam bu bokk ak rafet ndax ci aduna la fébar am wasin bu metti soxranté yakalaté digeyenté ak yenen yu doy war wa yalla mi sax aduna bi ba paré wacce ñu ci xamoon na lolu yépp lolu tax mu wacce ay ñaan ci aduna bu ñi ñi di ci faju di ci ndëriñu way ñaan yoyu du ñëpp ñoo xam ñukay xam dañuy tarbiyu ay at di jang alcorane te serigne babacar ndjay bokku na ci ñooñu ak serigne babacar ndjay mo xam muy télé new katan mën na ko traiter ci 45 jours nga yëgaat sa bop wala bok mu joll ci garabu joni joni yi nga essay ko gis ci sa bop jigen bu ëmb tamit bëgg am doom ci anam bu sedd te du metti du jafé serigne babacar ndjay amna ci ay garab yu baaxa baax li di ndoxum ci di tamit hémorroïde interne ak externe faru rap choro rap xalé buy lek souf te mënu ko bayyi xalé buy joy rek tout temps ñaan bu lay oubli wërseuk ngam alal bu bari ak yenen yu bari wol serigne babacar ndjay mu jappalé la ci numéro bi di 77 453 52 94 wala 70 881 29 421 wala bok ci 78 611 78 31 ak serigne babacar ndjay alcorane sa aju dina faju ci bu nexé yalla xel moy nit xel moy lepp te sa xel bu sonné fa nga noppal ko ci nelaw yi ngay nelaw wa ci bir nelaw yoyu ay bir yu bari mën nañ ci xew lu ci melni ay kent te lu upp ci kent yoyu la yalla di profito pour won la xamal la ay bir yu bari ci sa dundu ay bir yu nara xew ay bir yi nga wara moytu ay bir yi la war te nga war ko def te bir yoyu xam ko day bok ci lu la yokku bu baakha baax ndax dina tax nga gëna xam yaay kan xam tamit fi ngay tek sa tank way wax ju moy lu ci ëpp bu la yalla di won ci gënt du la ko won directement way da koy depp wolbeutiko kodé ko ba nga xamantene ci seen xam xam match ci walum firi gënt rek ñokay mëna firi te fadjuta bokku nañ ci ñoñé fadjuta dañ la firi sa gënt wax la sa rak yi ngay gënné te do bougé fi nga tok kon nak bo mu tey gënt bi nga bëgg firi contacté par WhatsApp numéro bi di 77 664 28 28 wala bok nga wote ci numéro serveur bi di 428 628 03 13 bu ko defé ci ñeek bu yomb ak 2500 rek di nga xam sa gënt lu muy firi inshallah ak fajuta maladie incurable sa gënt dina leer nañ pour nak ñi nga xamantene dañoo bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci ndjay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci seen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndjëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak pour tardé wota leen gaaw Islam moy diine bu muccé waccé diiné yi bimu ñëw ak légui am na lu toll ci 1400 at té su yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko yalla jaarale bu ñi ñi ciot ci moy diiné bi nga xamantene tawhid lay woté manam ben yalla kess mom té dañ ko wara jaamu bañ ko bokal ak dara amna tamit téré moy alcorane bu ñi nees yalla la juggé té ay waxam la ay waxu yalla alcorane ay waxu yalla la lool nu mëna nekké lan mo koy firndel ani preuve yi wona ni alcorane ci yalla lo jogé preuve yoy lañ leen di won ci vidéo yi inshallah kon nak xam nga li nga wara def ebel vidéo bi nga partager ko ak sa xarit yi comme ça ñom tamit ñu mëna xam preuve yi wona ni alcorane ci yalla lo jogé bu fekké nak yaangi soga sétan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yom solo rek lañ ñi def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bi ndu ko rek dang ko am ci sa YouTube directement tay nak ci épisode 1 bi dañ leen won 5 preuves rek ci preuve yi woné ni alcorane ci yalla do jogé na preuve yi dañu sakkar bi inshallah ci yene vidéo yi di ñew dañu gëna yaatal ci yene preuve yi dessi légui nak mo xam nga nek julit
chrétien, juif, wala sa nga ñak gëm dara, li nga wara xam lenn la, moy gëni alcorane bi mu wacce ak legi amna lu toll ci 1400 at té depuis bobu tay mësul am bénn modification bu gëna ndaw da tout simplement alcorane dafa nek téré bi nga xamantene pour nga japp ko mémoriser ko dafa yomb trop lolo waral nga gis ay xalé yu ndaw mokal ko mémoriser ko ba lolu ci lañu wax lako lolu nak motax mën ñuko modifier da bu kenn jëm modifier ben vers rek publier ko dom sa ay waxtu ñepp xamni c'est faux da ay milliards nit ñoo mémoriser alcorane ci aduna bi té même sa buñu néwon dañuy tal téré alcorane yi nek ci aduna bi yépp buñ ko défé ci ben bëss rek julit yi mën nañ bindat téré bi comme niko yalla waccé won da c'est bel et bien mémoriser. Preuve nak yi woné né alcorane ci yalla la joggé bari nañ surat 25 verset 53 surat 35 verset 12 surat 55 verset 19 ak 20 ci verset yoyu yalla mu magi mi mo ngi xamal ke ni ci bi ndox mi amna fi nga xamantene fa la ndox mu saf xorom bi ak ndox mu saful xorom bi moy ndox mu sel mi tassé damna ben barrière buñu mënul gis bu len séparer ba duñ jaxaso océanologie ku ci melni Sakib Cousteau don na découvrir lolu lu yagul dara ginaaw bi mu utiliser ay sous-marin da fay prélèvement ci bi ndox mi te alcorane bi mu waxé lolu ak yag amna lu toll ci 1400 at te jam na joju sous-marin amlu won bouteille de plongée amlu won sonde amlu won amul len lu amul ci mbirum technologie même dig sax bi nga xamantene mo gëna simple amlu won kon nakala muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamantene ci dëkk de zeb la tan tuddu di mëna xamé lolu ba diko wax parce que tout simplement alcorane ay waxu yalla mu magi mi la te mo xamal muhammad sallallahu alayhi wa sallam sura 78 verset 6 ak 7 ci ñaari verset yoyu yalla mu magi mi mo ngi ñuy xamal ke ni mom mo samp montagne bi ke ko ci écorce terrestre bi tay di scientifique xam nañ ni montagne dañuy may racine te buñ fi nekkul won tremblement de terre dina bari trop da ñu noté écorce terrestre bi ci samp biñu samp ci bir souf ci naka la nit bi nga xamantene ci deug de sebe la tan tundu amna lu toll ci 1400 at di mëna xamé ni montagne lañ leena samp te ñom ñoté écorce terrestre bi sura 65 verset 12 ci verset bobu yalla mu magi mi mo ngi ñuy xamal ke ni mom mo sax juroom ñaari asman ak juroom ñaari souf tay ji ni ginaaw bi ñu utiliser ay sondu yi dem ci bir souf ci scientifique jot nañu wax xamni aduna bi mo ngi am lu toll ci juroom ñaari couches terrestres moy noyau interne solide noyau externe liquide couche d manteau inférieur manteau intermédiaire manteau supérieur ak lithosphère naka la nit bi nga xamantene ci deug de zeb la tan dundu amna lu toll ci 1400 at di meuna xamé ni juroom ñaari souf ño am te temps yoyu sondu amul won technologie amul won han surat 20 verset 53 ci verset bobu yalla mu magi mi mo ngi xamal ke ni couple plante mo am manam ci garab yi dafa am yu koor ak yu jigen té lolu scientifique bi de Rudolf Jacob mon ko découvrir en 1694 surat 27 verset 18 ci verset bobu yalla mu magi mi mo ngi xamal ke ni menen tane dañuy wax 2009 scientifique yi jot nañu confirmer lolu ginaaw biñu utiliser ay appareil ilen di permettre ñu mëna dégg lu nopp mënu dégg naka la nit bi nga xamantene ci deug de zeb la tan tundu amna lu toll ci 1400 at di mëna xamé ni menen tane dañuy wax parce que tout simplement yalla moko ko xamal alcorane ay waxu yalla mu magi mi la dañ ko fonku te di faral diko jang lu bare bare ndax kat mom moy téré bi ñeeki di fi ci aduna pour ñu mëna muccu ëlëk kon nak na ci baye xel bu baaxa baax te bañ diko fowé alcorane ay waxu yalla mu magi mi la 5 preuves lañ den andilon ci épisode 1 bi pour confirmer ko dina ñëw ci benen épisode inshallah pour andi yeneen preuve yi gëna yéme kon nak abonné wul gaaw ta nga xaar ko wassalam. Pour nak ñi nga xamantene dañoo bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci njaay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxe wala ci seen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay njëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak bul tardé wota leen gaaw.